di nuyu di jiital ci nuyoo bi kilifa yi toog mooy tête de liste Serigne Cheikh Thioro Mbacké di nuyu di ziar Serigne Assane Mbacké di nuyu tamit député yi ñu àndal soxna Fatma Mbodj soxna Khady Sow Amalo coordinateur départemental ak délégation yi ñu àndal ñëpp man nag damay jiital doléance soog a ñëw ci lañ ci teg sawru ziare nañ la ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne Dala xëy na amaana li fi Pastef installé moo tax dëkk Dala Ngaabu yëpp am nañu courant am nañu haute tension ba mu des Dala xëy na nag li ñu doon waa Pastef moo ñu ko xañ kon député yi bàyyi leen loolu bàyyi leen ci xel gannaaw Pastef lañ loolu dong la ñu def moo tax amuñu haute tension ba léegi leneen la ca des di sant nag waa Dala di leen gërëm gis nañu taxaw bi ñu taxawoo taxaw bi mooy lan saa bu ñu joxoñee rek ñëpp exécuté kon ñoo ngi sant waa Dala ñu ngi leen di gërëm di wax leen ne amuñu seen pay di leen wax ne xam ngeen fi ngeen teg seen tànk xam ngeen li ngeen bëgg xam ngeen li ngeen bañ duñu def lu dul ñaanal leen sargal leen di leen wax ne la ca des mooy le 17 nañu góorgóorlu li Mamadou wax Youssou wax ko Kumba wax ko moo ñu xam ne liste bi mu ngi nii liste bi nag ñu bari dañoo ragal dañoo gëmul seen bopp ba ñu dem wuti vert blanc ndax ñu jëm ko nurowaale ndax ñi nga xam ne seeni bët dañoo neexul ñu jëm ko jaawale moom ñu wote seen poste kon mbir mi xam nañ ne Pastef moo ko yor Ousmane Sonko moo ko yor coalition Diomaye moo ko yor kon nañu góorgóorlu la ñu doon def ñu defaat ko mooy lapp gaa yi bu ñu bëgg a dee ñu bàyyi leen lool kese lañ ci yow kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ziar tamit responsable politique ya nga xam ne ñoo nekk ci Dala Ngaabu yëpp Sawru Mbooj mu ngi nii soog a yegg si daa jëloon APS bi mu wàccee di ñëw mu paan ci yoon wi waaye mu def la tuuba yegg si Gora Samb mu ngi nii toog su ma limee damay jum waaye responsable yëpp ñëw nañ sëñ Abdou Sakor gis ngeen ko sëñ Abdou Khadir responsable yëpp ñëw nañ te responsable yëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñooy xàcceendoo ñooy doorandoo kon la ca des mooy la 17 ñun ñëpp ñu daal di teel a xëy teel a def la nga xam ne moom lañ doon def mooy lapp gaa yi lapp yu métti ñu daal di ñibbi wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly am la parole. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي أشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم mbokku Dala ñi ngi leen di nuyu ci turu honorable député Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne moom mooy tête de liste bu département bu Mbacké moom mi nga xam ne moom la ñu tànn investir ko mu ànd ak ñi nga xamante ne ñooy député yi nga xam ne ñoo nekk ci liste nun nag dañu yor suñu parti muy PDSL nekk allié ci coalition bi nga xamante ne mooy coalition Diomaye président ci tur boobu ci la ñuy waxee ci turu coalition yi kon dañu bëgg réew soo falee ab président dafa am loo xam ne da koy soxla ndax loola moo koy may doole pour mu mën a liggéey réew loola nag mooy lii ñu jëm muy législatif su ngeen bëggee président Ousmane Sonko liggéey Sénégal le 17 na ñëpp xëy suba teel ñu voteel ko mu am majorité boo xamante ne dana mën a gouverner Sénégal loolu nag
day lu am solo war képp koo xam ne Sénégal ñor na la ndax actuellement bu ngeen gisee liste yoo xam ne ñi ngi koy coordonné par WhatsApp muy liste Wallu Takku seen ñaari leader yi kee ma nga Qatar kee ma nga Maroc peut-être ñu toog fa yor seen WhatsApp di coordonné dama jàpp ne galgal ubul làmb soo bëggee ub làmb da ngay dem gemb jàkkaarloog mbër ma waaye nag comme ñemi wu ñoo ñëw lenn la ñu am WhatsApp di wax dama jàpp ne askan wi war nañoo am fulla le 17 ñu woteel président Ousmane Sonko mu am majorité pour mën a gouverner Sénégal ndax jàpp naa ñii ñu tànn liste bi ni ñu ko tànnee ku ko gis xam ne tànnin wi jaar na yoon ndax liste boo koy tànn da ngay tenir compte fépp ndax boo xoolee am na ku dëkk Mbacké am na ñu dëkk Touba am na ñu dëkk ci monde rural xool leen yeneen liste yi kon dama jàpp ne bu ngeen amee fulla bu ñu àggee le 17 liste bi rek ngeen di voté ku ko voté nag ku ko voté yaay ci bëgg a defar réew mi ku def la neen jàppal ne bokk nga ca ñu yàq réew mi ca ëllëg ñooñu leen dong lañ bëgg mooy ëllëg bu ñu leen bëggee yóbbu ci kanam yoon ñu wut luñ làqutoo mooy wut maraanum kiiraay ndax yéen ñëpp gis ngeen ko ab député bu xisee ba nekk député dafay am malaanum kiiraay pour nga mën koo yóbbu ci kanam yoon du yomb ab ministre ab ancien président mënoo koo yóbbu ci kanam yoon lu dul da ngaa taxaw haute cour te haute cour boobu pour nga mën koo taxawal da ngay am majorité à l'Assemblée nationale ndax kenn mënu la déglu ab ministre procureur bu ko woowee ancien ministre bu ko neexee du wuy ab député buñ ko woowee du wuy waaye nag bu boobaa député bi am nga sañ-sañu def ko lever immunité parlementaire bu fekkee ab ancien ministre la nga yóbbu ko haute cour ñu lever immunité am bu boobaa procureur man ko woo mu dem wuy kon liñ leen di ñaan na ngeen am fulla bu bis ba fajarteel ngeen xëy ngeen dem voté ji ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. nga delluwaat ci caravane bi jàmm ak salaam honorable Abdoulaye Omar Mbaye mu ngeen sa microphone. Salaamaaleykum waa Dala Ngaabu. Salaamaaleykum waa Dala Ngaabu. xanaa da ngeen a sonn salaamaaleykum waa Dala Ngaabu. maa ngi nuyu waa Dala Ngaabu yëpp. di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi kilifay dëkk bi ndax tey nag fi la ñuy yenn di jël sunu nuyoo di ko teg ci imam Issa mu jàllale ñoo ko ci waa dëkk bi yëpp di nuyu waa coordination Pastef Dala Ngaabu yëpp ci teeru bi ak tatagal bi ak journée bu am solo bi nga xam ne def nañ ko fii ci commune bu Dala Ngaabu ndax ni ko Youssou waxee léegi rek Dala Ngaabu dafa fekke tàmbalima Pastef ñun ñu fekke tàmbalima Pastef Dala Ngaabu ànd koog yëpp kon jàpp naa ne ñun en dehors de coordination département Mbacké en dehors de coordination commune bu Touba mais mën naan la membre nañ ci coordination Pastef Dala Ngaabu ndax lépp luy xew Pastef Dala Ngaabu ñun dañ koy xam dañu ciy impliqué kon maa ngi sant bu baax a baax waa Pastef Dala Ngaabu di leen ñaanal nag seen njiit Abdoulahat Fall ndax ku tudd Pastef Dala Ngaabu sa xel dina dem ci Abdoulahat Fall di ko ñaanal fi mu nekk balaa yàgg dara mu génn si ànd ak yéen te maa ngi ñaan yàlla balaa campagne ba jeex mu fekk tàmbali ma campagne ba fekk jeextale campagne ma yàlla mën na ko yàlla na ko def ndax Abdoulahat Fall mënoon na fee jógee ngeen croisé la bara boobaa liggéey bi day taxaw mais fépp fu Abdoulahat yóbbu woon liggéey bi yéen yokk ngeen ko fa ko raw kon maa ngi rendre hommage jàmbar yu baax yi muy imam Issa muy Youssou muy Omar ak waa Pastef Dala Ngaabu yëpp ba ci sawru mi mujj egsi nga xam ne bis bi rek moo ko tax a jóge Dakar ñëw amoon na ngant ndax paan na mais mu ne dina bàyyi lépp pour ñëw egsi Youssou damay dalal sa xel poste de santé Dala Ngaabu ñun biñ fiy ñëw booba ci opposant lañ nekk ànd ak Omar ak Youssou ñu def tuuru Dala Ngaabu yëpp ñu ñëw ci poste de santé bi gis li fi manqué lépp jamono yooya
ndax liggéeyu assemblée nationale plénière moo ci gën a tuuti ñun ay député lañ Serigne Cheikh Mbacke Bara Dolly mais nekk na député xam na lan mooy rôle député liggéey bi dëgg commission lay amee commission interpellé na ci ministre de la santé bi fi nekkoon muy madame Marie Xamees ne ko poste de santé Dalla Ngabou bokk na ci poste de santé yi ñu war a gën a jàppale ndax bu ñuy wax màggal Touba jéey am yëpp balaa brigade sapeur pompier bi ñëw bi jóge Touba wala muy jóge Mbacke wala muy jóge Diourbel bu amoon fii brigade sapeur pompier yu njëkk def intervention kon fii mérito na brigade sapeur pompier mu fii ci Dalla Ngabou damaa jëlale nag ambulance moom farata ambulance bu baax farata la ci fii Dalla Ngabou te gëm naa ne liñ ci war a def dinañ ko def te def nañ ko sax ndax bi ñu ko Omar waxee interpellé nañ ministre de la santé bi fi nekk muy Ibrahima Sy médecin xam na bu baax a baax département Mbacké lan lay contribuer ci projet bi xam na liñ ci def biñ ko waxee dane occasion bu mu njëkk am dina ko saisir may ma ab ambulance ma indi ko fii ci Dalla Ngabou kon su ma leen ko diggee ay engagement laa ci jël balaa yàgg dara dinaa fi indi ambulance jox leen ko teg ko ci poste de santé bi loolu ay engagement laa jël dinañ ko matal incha allah rabbi beneen bi ci des bëri na village yu ñu ci def li ñu jàmbat dégg nañ ko ñaar lañ ñu jàmbat ñaari ñu jàmbat day dugg ci vision 2050 bi ndax muy problème mu courant dëkk yu bëri nee nañ courant bi egsiwul ci ñoom ku gis programme Pastef waxuñ sax 2050 ndax 2050 dafa sori mais dañ ne d'ici 2029 bëgg nañ 99% ci village Sénégal yi am courant buñ ne 99% ci village Sénégal yi nag damaa jëlale village département Mbacké yi kon jàpp naa ne avec directeur général Sénégal bees bi am ak sans misel seen nga xamante ne ku ci nekk xam ne nag ak xaritam ak taxawaayam bu rafet kon jàpp naa ne village yi nga xamante ni fii amuñ courant lu yàgg dara dinañ am programme spécial yóbbu fa courant ñu taal comme ñëpp bu dee li jëm ci wàllu ndox mi jóge naa léegi diigaan noté nañ ko ndax campagne bii li ma wax ñu yor directeur de campagne muy kaw seen ak Serif mais barki démb li ma leen wax dama ne leen fu ñuy dem dañuy jël doléance yi di ko bind buñ demee ba liste la bañ dem ba buñ demee ba fal ñu jël doléance yëpp jox ko 5 députés yëpp buñ ñëwee commission ndax assemblée nationale bi ku ci nekk xam ne ne élection anticipée la kon mën nañu jàpp ne buñ ñu falee 17 octobre wala 17 novembre duñ ci teg 1 mois te installé wuñ assemblée nationale duñ ci teg 2 mois te demuñ travaux commission duñ ci teg 3 mois te demuñ plénière kon assemblée nationale bi liggéeyam daar lay nekk kon buñ demee daar département Mbacké bu ñuy wootewaat budget boobu dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax ndax nag am na loo xam ne ñun waa département Mbacké dootuñ ko nangooti mooy mënuñ nekk département bi ëpp ci Sénégal te bu ñuy séddale budget bi ñoo ci gën a tuuti loolu dootul amati ci département Mbacké loolu suñu bakkan lañ ci teg lépp lu député war a def ñun 200 yi ñu génn def nañ ministre bi nga xamante ne moo yoroon jaww ji ak jéeri ji ak suuf si ak asamaan si muy Mansour Faye interpellé nañ ko lu mat juróom-ñett fukki question tontuwu ci benn question bu jëm département Mbacké yéen ñëpp seetlu ngeen kon jàpp naa ne département Mbacké état bi fi nekkoon ñoom dañ leen récité woon ngir fii dawuñ fi gañe moo tax dawuñ fas yéene liggéeyal waa département Mbacké mais ku ci nepp xam na ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñett la woote muy jubal jubbanti kon département Mbacké sàkk wut ñu jox leen luñ moomul li ñu sàkk mooy liñ moom ñu jox leen ko liñ moom buñ leen ko joxee rek dootuñu jëlbaane ci fenn kon jàpp naa ne Dalla Ngabou commune bu am solo la ci département Mbacké ñun xam nañ ko bu baax a baax du ma ne mooy commune bi ci ëpp solo mais bokk na ci commune yi ci ëpp solo loolu xam nañ ko xam nañ tamit jàmbaar yi nga xamante ne ñoo ñu nekkal du Dalla Ngabou di jàpp ci projet bi liñ def ci projet Pastef def ko nag ci décentralisation ndax soxla wuñ ci dara ndax koo gis membre Pastef Dalla Ngabou yi lim lay njëkk a war mooy projet bi la ñor kon jàpp naa ne liñ leen mën a satisfaire mooy buñ demee ba suñu mandat di jeex ñu ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko réalisation yi ñoo ko def fii ci Dalla Ngabou boobaa am ngeen satisfaction te jàpp naa ne loolu dina am foofu laa daan leen samay kàddu di wax maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm nag xalifa diigaan ndax yëmul ci ñaanal dafa jël ay engagement nañu liste bi fii di ngeen ko wote te génne fii kañ fii ci diigaan kon dañ koy ñaanal bu baax a baax yàlla sàmm ko te aar ko di nuyu bu baax a baax nag xalifa Kourou Mbacké bi ndax foofu suñu dëkk la amoon nañ yéene dem fa mais biñ ñu wooyee léegi la ñu imam Issa wax nañu dafa génn moo tax mënuñ faa dem di gërëmaan nag encore une fois xalifa Daaru Xafoor ndax Daaru Xafoor ci ñun la bokk moo tax ñu préféré sax xaaj délégation bi ngir bañ a bàyyi fenn ndax Dalla Ngabou dafa am importance ñun lool bëgguñu fee jóge ne ñii ñoo waroon dem fii ñii demuñ fii ñii def nañ lii ñii defuñ lii moo tax ñu xaaj délégation bi
kilifa yi dem fii ma dem fii kon maa ngi sant encore une fois ñi bokk ci délégation bi yëpp di beral mention spéciale nag suñu mbokk journaliste yi ndax tout le temps dañ leen di fàtte ci cant gi ak ngërëm te liggéey bi bu rafetee ba àdduna bi yëpp di ko gis ñoom am nañ ci taxawaay bu rafet kon mbokk journaliste yi maa ngi leen sant di leen gërëm di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen